man de fooree naa la fa fekk xanaa nga génn stade bi man xam la lay bañ ma attaqué la ngay arrière. waajal bu baax naa la attaqué naa la daan si kàttanu yàlla. yow da nga maa mënul attaqué ba naan ma attaqué la yow da nga maa mënul attaqué. ba la faral digg sax xam nañ yow doo ma fekk fenn barke yonent bi. fan nga may fekk baax rek. incha allah dina gaaw dina neex kon. maa la dàq bëri maa la ëpp doole. te bu ma la jàppee nga xam ne maa la dàq bëri maa la ëpp doole. waaye ñoo ma ëpp bëri dama koy dóor bu mu tëdd. l'homme qui a peur sinon rien. ñaareel ba chaque jour da ngeen may wax naan ma affaire Boy Niang Modou Lo bi gars yi naan da Boy Ndoo daf maa jox xaalis loolu laa bëgg ngeen. waaw daw làqu bi nag gars yi ñu ne daw làqu. non non du question daw làqu man ñoom ñëpp sumay rakk la Modou suma rakk la Boy Niang suma rakk la man mbër yëpp samay xarit lan xam nga lii la mbalag la ndax ñoom dan maa jooyloo woon. waaw premier janvier. waaw ba le passé bi le premier janvier bi ñëwaat noonu la demee man nag su ma taxawee ne Boy Niang laa faral wala ma ne. sa meer gañ saytaane laa naa fekk laa ndax damaa far nëbbu ma ko làqu ma ko kañ gi suma xarit la kañ gi xam nga la ma wax dama waaw rusuma ci bokk ma ne ko du ma dafa kañ bi may ñaawal fi la fekk at booy bi nu mu tudd booy maalaw at ween géwalam bi kii Cheikh Niang at des na keneen at kii nu mu tudd géwalam bi tamit wax ay kii Aziz di ma ñaawal fu ma gis di ma ñaaw xam nga forel at mbalak man bi may dem kër Modou Lo tamit loolu laa jóg leen man tam di leen ñaawal loolu laa jóg di leen ñaawal mais nag liiru ndax bi ngay dem kër Modou Lo Zibile rek moo la fa yóbbu woon. barke Serigne Fallou Mbacke Zibile ma fa yóbbu at sama xol bu sedd. mais nga jógee Géejawaay ba yow. billaay voilà xol bu sedd ndax xamal na sama xol sedd. donc su ma fa imaginer bu ñaawal ma doon ñaawal. at ma taxaw ne Modou Lo laa faral Modou Lo daan. voilà léegi nag ñoom aye bi loolu dong laa ko jëlee waaye du leen. wéetul jooy est-ce que kañ wéetul jooy at Tapha Kañ xam nga Tapha Kañ suy jooy du ko génne. Tapha Kañ leer na ma wéet la jooy. li mu daj ci combat bii. kañ tamit wéet na. xam na moom wéetee sëngeem na ndax li mu daj ci combat bi coono yi mu daj ci combat bi wéet na ba sëngeem. ba dugg na ci bureau jooy. waay weesu na ko kañ leer ma dugg na ci bureau jooy mënut a ñàkk waaye doon ko yëg mënut a ñàkk lamb moo tëddee noonu. coalition bi nag Géejawaay. waaw non sant yàlla waaye gis nga may ma tuuti. waa Père Diaw ñu ngi koy gërëm waaw c'est normal ñu def leen da war a def. yéen ak yéen ay monument nga war leen ko fësal. loolu du dara loolu du dara. c'est normal sport la waaye man am naa droit far am na ñoo xam ne ay kilifa yu nekk ci làmb ji. ay micro yuy téye micro yu nekk ci làmb ji. ay ménageurs yu nekk ci làmb ji. ay promoteurs yu nekk ci làmb ji faral Boy Niang. liiru Serigne Fallou Mbacké faral Boy Niang di ko wutale gàllaaj. waaye yow dimbali ma. liiru li ngay wax waaw maa ko wax te wone wuñ ko. gis nga man xam nga man lan laa bëgg man. nit ki soo faree da nga koy wone ne ko fës ba nit ñi gis ko man noonu laay doxee man noonu laa mel. comprendre nga man su ma faree taxaw ne Boy Niang laa faral ñëpp dañuy xam ne Boy Niang laa faral. comprendre nga waaye combat bi faral lu ma ko woon. faraloo ko woon déedéet. moom laa faraloon su bëree keneen non yàlla xam nga ñoom ñu sumay rakk lan sumay xarit lan. kuy bëre ku dul Géejawaay yàlla na ko yàlla may ndam ku dëkkul Géejawaay ndax àdduna amul solo Boy Niang suma rakk la champion la ndaanaan la xale la. tollagul fu muy amee fu muy ñàkkee su ko Modou Lo daanee war na ko daan. su xoolee barki démb ba mu ñuy daan Balla Gaye mu dafa metti woon ci ñun mu jooy ma jooy une semaine ma tëju comprendre nga tey nag su ko Modou Lo daanee Modou Lo da ko war a daan. comprendre Modou Lo da ko war a daan ñun xam nañu Balla Gaye bu baax a baax ba muy bëreeg Boy Niang barki Serigne Fallou Mbacké la nekkoon ca Balla Gaye xam ne man xanaa noo du salteel man xanaa ma ku ma ne woon Balla Gaye dina bëri ma weddi ko barki Serigne Fallou Mbacké Balla Gaye dafa gaañu woon ci sëfi waaw Balla Gaye dafa gaañu woon ci sëfi 1 mois Balla Gaye toog ma yaakaar ne Balla Gaye du bëree barki Serigne Fallou Mbacké mais liiru nag wax dëgg yàlla Kandji nag di sa waay ak mbërëm bi. non sama waay la non ci am na mbër barki Serigne Fallou Kandji am na mbër non champion la ndaanaan la barki Serigne Fallou ma cooxaan jeexee dëgg des ndaanaan la waaye maa ko farul waaye ndaanaan la champion xam nga booy bi lu ma gën a neex ci dégg ga barki Serigne Fallou Mbacké dégg ga dagg di wàcc ba ma la jëw la faral ko mais non faralu ma ko waaye dagg di wàcc ja muy dagg di wàcc at la muy dem tubaarikàlla yàlla ko yàlla fa cat non tubaarikàlla macha allah léeg-léeg ma gis ko mu dagg daal di def benn affaire daal di yàlla na ko yàlla la fa cat xale la nag liiru dara làmb la woon rek Boy Niang Modou Lo daan na ko du gàcceem du yaafuusam vraiment ba mu sumee ko kenn waxul cam ndaanaan la waaye defe di des na bu war a jóge Géejawaay nag waaw ale boo gis am na retour waaw xaw ma de waaye daal defe di des na waaw bi nga xam ne moo war a jóge Géejawaay xam nga bii parcelle ko moom moo parcelle man dama cee buru xulu rek bokk ci rek
dama cee buru xulu waaw ànd ca coow la waaw di fayu rek waaw waaye waa parcelle ñoo ko moom waaye nag man sama bos bi nga xam ne damaa war a ngem bu mbër bu jóge Géejawaay ma dem mu tooxal ma ko boobu ñëwagul waaye daal ndaanaan la champion la waaye xale bi tubaarikàlla yàlla na ko yàlla fa te dégg ga waaye xale bay woy ci suuf ba koy woyal moo ma jooyloo woon xam naa ni jabaru Cheikh Niang la ak a mën a woy waaye tubaarikàlla macha allah yàlla na ko yàlla fa cat bu ñu la ko woyalee non ceer nan bàyyi noonu waaye daal tubaarikàlla macha allah xale bi macha allah saf na mbër yàlla na ko yàlla fa cat saf na mbër waaye nag moom nan ma comprendre rek xam ne nag dóor fayu rek dan ma doon ñaawal rek ma leen koy tontoo rek di leen ñaawal ñoom tamit sport la waaw loolu kese sport la su jeexee jeex na wala nag moom moo ko wax su jeexee jeex na léegi nag su jeexee jeex na yaa ma jooyloo woon surtout may fayu booy di ma ñaawal surtout ma fayu jeex na waaye la muy dagg di wacc suñ jógee la 14 ñaabu ndaw sama doom ji le 4 février di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla may ko ndam lu sedd guy ndaw ñaabu ndaw di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm Zarko laal na laalaake ndax gis naa keroog muy jéem a ngus booy bi ci signature bi xamal ni booy bi booy banlieue la booy Guédiawaye la booy Gunaas la dañ koo yëpp yàkkamte ko dañ ko yónni yàkkamte ko Zarko mi ngi doog a laal laalaake Zarko barke Serigne Bamba Mbacke su la kaatee dina jommi man maa la ko day bandi bandilu du bandi Zarko doo tus bisu la booy bi jàppee nga xam doo dara maa la ko wax doo tus. léegi fu mu ko jeexalee fekk naa ci équilibre bi. sama waa ji Modou Dieye Sène maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm Mbaye Diop maa ngi koy gërëm suma xarit Mbaye Diop mi ngi fi Mbaye Diop maa ngi koy at Guèye Ndiaye ñoom ñëpp at Pape Mama Fall andaw vraiment at kee nu mu tuddati Baara Gueye Kiwel Amen Naar ñoom Aziz Ndiaye Kor Ndiak sama waa ji booy Baye Ndiaye grand Masata ñëpp maa ngi gërëm ñëpp waa Guédiawaye gépp autorité nekk Guédiawaye ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. balaa may jeexal fekk naa la ci équipe bi yaa ngi entraînement di soo te gars yi ñu ngi coow sa diggante ak Pathé lan la. waaw ñoo ngi ci parce que taxaw na waaw ñoo ngi ci bu baax waaye. amul ku ma dégg mu ne bu combat bi taxawee Pathé la faral. kan la. Abdoulaye Diop Xaas. garaawul noonu bàyyi noonu tegal foofu sa baaram. lan non affaire la garaawul noonu bàyyi noonu rek non mënoo ko wax ci wax dara. na la avance nga téye. waaw maa Xaadim Ndiaye waaw waaye nag su ko neexee amu problème Thier nan bàyyi noonu rek Thier garaawul am problème mënaguma cee wax daal. loolu non mënaguma cee wax loolu affaire la. mënaguma cee wax loolu mënaguma cee wax. dama la posé question rek sa kanam gi changé. mënaguma cee wax daal loolu. waaw mënaguma waaw bàyyi mu sedd mënaguma cee wax. Pathé gars yi ñu koy dox. waaw ñoo ngi ci presque taxaw na. waaw presque taxaw na Thier di gërëm ñëpp di sant ñëpp Thier jërëjëf. yàlla nañu yàlla dafa jàmm. mais Adama kii de yàq naa émission bi de Adama. Lirou ma laaj ko question rek mu dagg émission bi nii Lirou ba jàmm la Lirou. du gis nga may entraîné dafa am lu ko waral. waaw gars yi ñooy nag Pathé. du gis nga may entraîné. du gis nga may entraîné dafa am lu ko waral nag. xale yóbbu lu ñu dara de. may la dafa am lu ko waral nag. Thier mën nañu bàyyi noonu. lan moo ko waral garaawul Thier bàyyi waxuma jeex na. waxuma. wuyu ma maam góor yombul. sama rakk ji non déglu ma rek dama wax maam góor yombul. combat ñoom fils de Balla bi da ngay def plateau at ragros. naa la fa yóbbu mu solal la. waaw maa la ko wax. maa la ko yóbbu mu sañsel la. waaw góor yombul. sama rakk la nekk fi marché bees dinaa ko yóbbu mu sañsel la ci jour ko lamb jooju nga plateau comme que da ngay def plateau da ngay def direct naa la fa yóbbu suba na nga ñëw ma yóbbu la fa. man maa la ko wax suba na nga ñëw ma yóbbu fa di yàlla sañsel di yàlla jox ko sañse man maa la ko wax. da ngay def direct man maa la yóbbu ci maam góor mu sañsel la jour lamb jooju. man maa la wax loolu. dinaa la yóbbu ci maam góor mu sañsel la mu jox la nga xool tiisi nga dem ñaw lu ji jour boobu nga toog xaw ma jox ñaw na la jox tiisi daal dimbali ma nga jox nga lu ñaw waaw. di gërëm ñëpp di gërëm waa Guédiawaye gépp waaw yàlla na nu yàlla defal jàmm xale yi am combat Guédiawaye yëpp yàlla na nu yàlla may na am na sama benn booy buy bëri suba tam nekk fi ci ñoom marle suba lamb suba ji mercredi waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam tam di ñaanal xale yi nekk Guédiawaye yëpp ñu am combat yàlla may leen ndam Guédiawaye ci kaw ci kanam guy gi am na combat yàlla na ko yàlla may ndam saa kees am na combat di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy mi ngi liggéey mi ngi ci xam liggéey booy ñaa mooy bëree le 4 di ñaan suñu ministre des sports Lat Diop ministre des sports coupe d'Afrique bii nu jëm yàlla na yàlla may ndam yàlla na indi coupe bi fii ci Sénégal Lat Diop nekk ku baax vraiment di gërëm ñëpp di sant di gërëm Malick Gakou
vraiment ñoom Ahmed Aïdara ñëpp Aliou Sall Ngaari Bodu Gede Nene Tall ndax ñun Guédiawaye la am Guédiawaye la ñuy tiitaroo ñun lan rek lañ bëgg ku ñu jàppale xale yi ku jàppale xale yi ñu jàppale la ndax billaahi dañu am yaakaar ci man damay sonn suñuy bëre barki Sëriñ Bamba suba ba léegi sama téléphone nañ kar gi saa booy war a bëre suba chaque jour booy yëma sama kar léegi na man wax laa am damay wax ku jàppale xale ñu jàppale la ku jàppale xale kenn du la jàppale barki Sëriñ Fallou Mbacké loolu laa fi am ku jàppale xale ñu jàppale ku jàppale xale yi nag duñ la jàppale surtout man xale yi laa am Guédiawaye laa am Guédiawaye laay tiitaroo mu la gënal pare waaw Guédiawaye ma gënal Paris gënal la Pikine fépp ak Parcelles waaw yow dimbali ma waaye Guédiawaye dañoo waxat loolu Guédiawaye ma gënal fépp loolu daa jër a wax Guédiawaye moo ma gënal fépp yàlla na yàlla dafal jàmm xale yi ko am combat sama rakk ci nag war na am combat mi ngi liggéey ay Balla Gaye doomu du wala Serigne Budi Bàccili Baye Mohamed Baye Serigne Saliou rakku Liiru Jaan yàlla na ko yàlla dafal jàmm fi mu ne nag gars yi dañ koo namm nag. ko namm gars yi dañ koo namm nag. mais nag macha allah état bi. kaar sa gatu gémmiñ bu ñu catu de kaar sa gatu gémmiñ ceer dimba kaar sa yoon nekku ci doy na baax na demal. mais moog lis boog Siteu ñu ngi koy wax de. waaw baax na bisimilah. yàlla baax na. yàlla nañ ci yàlla yóbba. waaw di gërëm sama boy bi soo. dama jënd ci ba fa kii nag hamburger yi ñàkk nga jom trop dama jënd ci hamburger yi nag. dama jënd ci hamburger yi nag wax loo nga ma ba ma tas ay ceer yaa bëri wax entraînement laa jógee mais non dama jënd si hamburger yi lekk affaire lii doo ko laal de entraînement laa jóge ceer bu ma fonto dama lay ceer dama lay bu ma fonto waaye dimbali ma da jógal dem sa yoon ceer doy na sunu kañ rek moo tax xaw ma du ma lay def yow kay kañ xam lu nga def ndax yow kañ di la bokkal nga war a faral mbërëm la ma lay dox di faral mbërëm kañ sama xarit la faral mbërëm waaye lu ma ko jóg moom wax na dara waaye du question boobu du question affaire bi du jox waaye ceer waaye boobu li ma tëgg moo ma métti ceer bu ma fonto waaye nga may jox affaire bi du jox ay Modou Lo xarañ Lo doy waar ii man de booy bii droite bi oustaz bii oustaz bii waaye ay moo Balla Gaye yàlla ci loolu mooy nooy def dama bu ma fonto nga ma loolu da xëy nooy def lan mooy nooy def waaw loolu day question Modou Lo moo la gën a xam loolu tey moog Balla Gaye su taxawoon moom xam na man xam na doful Modou Lo moo la gën a xam loolu Modou Lo mu xam na sama jikko comprendre nga fi mu ne sama xam mooy ma su ma diggante bëgguma mu yàqu moo tax du ma waaw lu ma jaaxal fu ñu toog di def émission diriyanke ñu nga romb liiru waaw sant yàlla rek man fii laa am Guédiawaye la rek ceer nag si sama koñ la nag man su ma génnee sa ñaan liir sàkk naa toog sama koñ nag voilà. mais dama gis jigéen ñooy ëpp lu ñu lay woo. dimbale ma ñëpp samay xarit lan ceeb doy na dama soyoon waay booy bi laay kañ laa xam nu ma koy def ceeb dama soyoon waay jeex na dama soyoon. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi